الله زمنا وجملة الإخوة من غائبين في الدين أو في الدين والأجانب فليكن إذنا ودابا يا زمان تولني ولا تكلني لآن ورم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما نأذر مدان على محمد وسيلة لك فلي أبو سنن إتامين لك والتسر في صلاة لي سابا عن آله وغمل الإجابة والتسر في صلاة لي سابا عن آله وغمل الإجابة سيدنا محمد والآل وسابه في العال والمال سيدنا محمد والآل وسابه في العال والمال وفي الخميس قبله فوق المنى يا من جعلته أمين المنى يا ربنا صل صلاة تشهبه من قصدوا جريمان فتصبوا إلا رواية سرمدا ما سلام لغيرنا ينسب من بهم سلام هل الذي وجه جند الله الغالبين لذوي الملاي وساسوا لخيرنا الكفار كما محى الإخراج والإسرار سيدنا محمد والآل وسابه في الغال والمال وخدد الأعداء تخديدا يدوم يصرفهم لخير عبدك الخديم وابلغوا يا رب يوم الجمعة فوق المنعم الذي خدمها يا ربنا سل صلاة تبخى ما سلام يقود سبخا حل الذي وبل الكتاب واللي لا يوجه الخطاب سيدنا محمد والآل وسابي في الآل والمال سيدنا محمد والآل وسابي في الآل والمال وابلغوا يا رب يوم السبت وكل يوم يافعا من نبي وجعل صلاتي هذه لدي خير صلاة سئلت عليه واكتب له بها بسارات العدل وابلغ أيام من يوم الآن جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من لو كن فيكون ملكتني أنت الملك والملك ما لم يكن لملك أو للملك سقيتني إلى جنان بمياه قلبك يا من خاد لي خير يا سكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك جرجل شيخ
matandal ku la moom dootul ñàkk bay ñeetaani Bamba yaa jër di xëy di gontu ba far deew yaa jëfal Yàlla lépp lum santaani yaa jëfal Mustafa la qawsi atanoon yaa di xayrul xadimi fi diiwaani yow gërëm loo nga Yàlla te gërëm loo ngën gi yonen wallaahi yow yaay waane Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen dégloo min dami borom asmaas gëmunu nun ku dul Xadim mooy ki nu saf te moonu yem na ñépp dal maase di xiim ma jug te woy fi Ahmadu tey jii la neex ku nekk ñëw jël sab sëriñ deej ca kaw ba jëf jotee kenn taxaw te moo di mbër ma Ahmadu ñeñ jële woon ca seeni kër dajale leen fa biro Ndar ñoom ñëpp a weddi Yàlla far bam des ku mag Ahmadu sëriñ si ñi su munu dañam na ci ñoom raboowu lañ ñii di isib ñii ni su lañ kaamil bu mag baay Ahmadu ñii soppi ay gaala musóor ñii jël kurus ya di ko yoor ku nekk naa Yàlla du buur man waaru naa ci Ahmadu tey booba bis lu ne faram am jañu diis ba far gëlëm yii gaay di yuuxu bëgg a dem ku nekk jiital Ahmadu riddal yi laahu halal Xadim digi Yàlla may wax leen jërëjëf Sëriñ Tuuba wax leen jërëjëf Sëriñ Tuuba wax leen jërëjëf Sëriñ Tuuba sa jëf na ko Yàlla fay Seex Ibra Faal moo di rijaalullaahi genn di war ba gis na ahlullaahi ba mu gisanteeg Seex Bamba daan darmeelu jébbal ko boppam ne ko man yow laa wóolu Seexul Xadim ñoom na sunu baay Seex Ibra Faal la gore lum baax le man la ko joxu saadix la moo bari jom jaaraama Seex Ibra Faal jaaraama Seex Ibra Faal war na képp kuy murit ku mu mën a doon Njambi Faal ak Njara Njaay cër nga leen ca lañ la jaay lampu Maam Seynabu Njaay Seex Ibrahima aboori jaal ana soppey Seex Ibra Faal def leen ni nu màggal ko may sa biige Kumba Faal sunu waajey aboori jaal